عليه وسلم لك في الجنة 40 مقاما من مقامات الأنبياء في كتاب الرماح الفصل الثامن وثلاثون في فضل المعلقين متعلقين نعم وفي الجنة العليا له 40 من مقامات أنبياء من غير ريبة قاله صاحب درة الخريدة نعم cheikh waaye xam la moo leen njëkk a woon di cheikh li ay sos la yow koo xam ne yonente bi ba mu ñëwee ci yow ci sa bopp rek ci sa bopp rek la lay wax yonente bi day ñëw yow yonente bi nga xam dafa jógee Madina dem ba mag amul lu mu lay wax luy jëriñ umma islamiye bi lu dul téye la yow sa jëmm ji rek yaay ponkal bi yaay ngadd bi yaay zoro bi yaay tarjan bi yaay musikeer bi yaay superman bi yow daal yonente bi ba mu ñëwee amul leen daal lu muy def amul leen lu lay yóbbante ci xeet bi lu dul yonente bi daal yow ci sa bopp rek la lay wax yow yaay nangam bi yaay nangam bi yaay nangam bi yaay nangam mais foofu ngay xamee ni lii du dëgg foofu ngay xamee ni wax ji kii moo ko créé ngir màggal boppam mais du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu cheikh daje bu mu daje yonente bi ci lu mu wax moom cheikh amul lenn lu mu koy yónni ci xeet bi lii wax ko waa xeet bi lii nangam ay mais yonente bi lépp daal yow sa bopp lu mu la wax yow sa bopp cheikh nag gën na osé nag ñuy gën a dem nag yaramam tàng na instant yi yaramam tàng na jër cheikh nee na yonente sallallahu alayhi wasallam nee na ko yow am nga ci aljanna 44 maqaama ci maqaama yonente yi 44 ah noonu la wala 40 am nga 40 maqaama ci maqaama yonente yi biir aljanna maanaam waxu ko rek am nga maqaama yonente yi de yam fa mais maqaama yonente yi am na ci 40 moom cheikh biir aljanna est-ce que dégg ngeen loolu ci gàttal moom moo raw yonente yi rek fuuf moo leen raw mais nag mënu ko wax carrément parce que bu ko waxee carrément ña fa nekkoon dañ koy sifaay nee na am na 40 maqaama biir aljanna ca maqaama yonente yi ça veut dire que daal moom aljanna moom moo raw maqaam parce que aljanna maqaama bu yonente war a am benn moom am na ko 40 comme cheikh daal nee na maqaama moo raw maqaama yonente yàlla nuux moo raw maqaama yonente yàlla ibrahim moo raw maqaama yonente yàlla yusuf moo raw maqaama yunus moo raw maqaama yonente yàlla hud ismail shuaib ilyasa yaqub Musa Harun Idris Zakaria Yahya Isa cheikh nee na ñii ñëpp yonente yi yëpp moom maqaamaam biir aljanna moo sut yonente yooyu yëpp cheikh moo formé Pétain ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci gën a garaaw mooy ak yonente bi tijaani lii lañ gëm lii la tijaani gëm de tijaani lii lañ gëm lii ngay weddi ñu tëj la kaso lii caaxaan yi quoi Mickey yi Cartoon Network yi Tom et Jerry yi ngay weddi ñu ne dañ lay tëj kaso lii di farata ci bépp jullit bu weddi ko lii nga xam ni farata la ci bépp jullit bu weddi ko bépp doomu aadama jullit nga war a weddi lii ngay weddi ñu ne la ràpp biir kaso da ngaa weddi neen ndax Sénégal dañuy tëj nit parce que da ngaa weddi neen lu amul fenn te da ngay nekk ci biir dëkk juif yi biir dëkk chrétien yi yow ngay nekk en tant que jullit biir dëkk juif yi ngay nekk di leen dal wallahi dara du la wokk dara du la xuri mais Sénégal da ngay weddi fenkat da ngay weddi narkat weddi fenkat yu la ràpp ci kaso bi dana war mu benn mbokk démb dafa ma doon wax mu ne ma ñuy waxtaan quoi mu ne est-ce que jotul ñu jël manhaj yu ñoom Bun Baaz ak Albani ci lu ñu wax ni ahlu sunna yi bu ñu nekkee fenn di wax dëgg ñu néewoo leen doole est-ce que duñu dem joxe consigne de vote ci keneen koo xam ni musul bokk ci système bi musul lëkkaloo ak sëriñ yi ma ne ko loolu dafa mel loolu mu ngi xeeñ nag parce que li yëpp lu ñuy def jaay doole la rek li yëpp ñoom ñoo gën a xam ne lii teguñu ko fenn parce que Matar Sarr mënul toog lu dem mu yàq docteur Ahmed Lo lu dem mu wax ko docteur Ahmed Lo Pape Sarr mënul jël ay photo saaga ay nit taf seeni photo croix ko saaga leen saaga fu mu gën a ñaawee
fu mu gën a bonee tuumaal leen mujjul fenn zéro yow nga ñëw nga weddi dëgg yow nga ñëw nga weddi neen kii ne yonente bi nee na ko yaa gën sa maqaama moo raw maqaama yonente yi muy ay fen muy ay neen ñëpp xam ne lii ay neen la ñu ne yow neen boobu ngay weddi moo tax ñu tëj la te ngay nekk ci biir dëkk franc-maçon yi yow di dal franc-maçon yi franc-maçon di la tolérer loolu te fekk seen dëkk la ñoom ñoo ko moom ana modérateur yi mais ban dëkk la ñu nekk wax ji ku ko weddiwul lan la war a def ku weddiwul ni moom nee na maqaamaam biir aljana moo raw maqaama yore tey kii nit bu ko weddiwul jullit bu ko weddiwul lan la war a def cheikh yonente yi de waxuma la yow waaye sa maamaati maam sax seen catuwee sax àggul yonente bi seeni catuwee sax àggul ko cheikh yow li nga war a lijjanti mooy di nga dugg wala doo dugg parce que fekkee lii yaa ko wax bu fekkee yaa wax lii yow li nga war a lijjanti mooy di nga dugg wala doo dugg mais pas ay xëccoo ma xaamal yonente yi yow sa problème mooy est-ce que di nga dugg wala déet parce que lii nga fi bàyyi xeet bii nga réeral ñi nga réeral ci ay nit gëmloo leen yonente bi moo la feeñu jox la benn wird bi soo ko wirdee day toll la nga jàng alxuraan 6000 fois wird bi soo ko wirdee nagaru cheikh lu ñu war a xool mooy est-ce que yow di nga dugg est-ce que nekkul loolu moo tax mu xaddamam yi di saaga ay yenandu si parce que dañoo gëm ni ñoom buñ ko jëlee dañuy dugg bu ko jëlee si fini ay Moustapha Sy loolu lañu gëm moo tax ñuy toog di saaga yonent bàyyi Moustapha Sy toog tamit saaga yonent loolu lañu gëm dañoo gëm ni ñoom ku gëm cheikh yow àgg nga yow yaa gën ñëpp yow nga bàyyi fi lu la weng yow ñu xool négocier ba xam di nga dugg wala duggoo ñu négocier ba xam li ñu wax ne yow chrétien ngoon wala déet dëgg la wala dëgg ñu négocier loolu nga bàyyi fa loolu nag de nungu déggoo yow rek léegi yow sa mbaqaama bil aljanna yàlla la wax fa ulaika alladina an'ama allahu min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin yàlla maqaama yonente yi ñan la jiital maqaama biir aljanna ñu gën a kawee ñan la yàlla jiital annabiyin gis nga ñoom la jiital biir aljanna annabiyin wa siddiqin ñu dëgg gëm yonente yi wa shuhada ñu dee ci yoonu yàlla ànd ak yonente yi wa salihin ak nit ñu baax ñi yow pour nga bokk ci nit ñu baax sax yow problème la loolu dañ ko war a gérer yow day war a lijjanti yow est-ce que ci nit ñu baax nga bokk dañ ko war a gérer parce que fekkee lii yëpp yaa ko wax mais mënoo bokk ci awliyaullah li nga wax fii li nga sos fii li nga réeral nit ñi lii mënoo ko def bokk ci awliyaullah yàlla nee na yonente yi ñoo gën a maqaam ñoo gën a kawe maqaama biir aljanna ndax firdawsil aala yonente yi ñoo fay dëkk loolu am na xadis bi ci ñëw yonente yi ñoo fa nekk siddiqiin ñooy deuxième martaba shuhada ñooy troisième martaba yow ngi yow néegoo yonente bi nee na la yow cheikh yaa ma gën cheikh loolu la wax de yonente bi nee na yow cheikh yaa ma gën parce que fekkee yonente bi boole na yow sa maqaama ca yàlla day tolloo 40 maqaama ci yonente yi comme yow cheikh nee nga yonente bi nee na yow cheikh yaa ma gën da koo mënul wax nii rek mais laasimu wax bi loolu lay wund yow yaa gën yonente bi yow cheikh comme bii mooy fukk ak ñaareelu pëndax bu weex bi nga xam ni pëndax na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax ji moom xam naa ni képp kuy tuuti am tuuti ngëm yàlla rek jaru sax ñu la indil ay dalil ku am tuuti ngëm yàlla nga xam ni wax ji ay neen la ay kasaw la ndax bu fekkee am na ñu mën a layal wax ji bismillah balaa ñu dem ci beneen ndaanaan yow bu bàyyi si xam nga yow ay pétin kii moo jàngal pete kii li mu wax pete waxagu ko donc xam nga ñun des fois rek dañu xaw a fàtte cheikh de nekk ci waa boobu la waa dañ ko doon xaw a fàtte quoi moo raw pete moo la gën a garaaw fop li mu fi wax kenn waxagu ko aywa waaw jël tontu bi suma yàgg gars yi ñu ngi ci ruq yi de dañu dugg mais ñu ngi ci ruq yi di seet naam salaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaam salaam rahmatullahi wabarakatuh. mais yéen waa ji xës moom xës mais mi far na de ah xës lee far na de ah Monsieur Pété. Monsieur Pété, prof est-ce que Pété. non kii moo yës Pétain kii moo yës Pétain xës moom Moo ko jàngal, exceptionnel moo ko jàngal. exceptionnel Moo ko jàng. xam nga fenkat bu dëgër fit baaxul meewkat bu dëgër fit lu mu meew xeeb ko waaw lu meewoloog la ci yàlla Tijaan yi dugg si leen waay man Tijaan rek laa bëgg ñu dugg si Makhtar Sarr anamu doon ko lancé invitation xanaa mu ñëw layel meew yi Aliou non ñu ngi ci ruq yi moom ci ruq yi la ñuy waaw na ak ñi mu yabal jam leen yónnee leen ko kii bi lien bi ni ko na ñëw si layel meewu cheikham bi ci ruq dëkk boo xamee ni seetaan ñi Yunus bu amul ku lay suñu live yi ñoom ñëpp waaw ñoo ngi ci roq yi di seetaan live bi de Makhtar Sarr xam naa yaa ngi may dégg de Makhtar Sarr ñëwal nga layel sa kii moo gën ñoom docteur nii waaw naan gars yi dañu waroon retirer plainte bi te yow saa yi fi mu nekk nii ñun yàlla lañ leen di plainte de wa rabbil kaab bokk daa waral bas kanam incha allah après dina baxane mën na julli kay baxane mën na julli sol baxane julli la aywa bu dawalee bi si kanam après ñu nga yëgaat tonton Ismaël. waaw Makhtar Sarr daal yabaate nga def yabaate ak foo naam benn demal ci beneen sos bi